jàng xam nga lu ñuy def xoolal nañ def ay beeco yor ay leket innové def lu bees wala sax ñu def suñuy short. man lan laay dégg nii. bàyyi ma beeco moom bëri wax la def soof ba bëgg a école baa ngi waaye tëj moom dañuy dëbbate table baa ngi rajaxe école bi def lu ñu saf lu neex la ñuy def ndax école day waaye tëj ko bërëb nay bàyyi ko mooy sotti def lu ñu saf taqal école bi ñu taq rek wàcc leen foofu dem suñu yoon te ñoo sonal. yow Fatou xam nga yow suba ba léegi waxuma la dara ndax taluma la ci seen école laa jógee tey suba fa laa demoon ñu wax ma say jaloore yaa ngi fa def ma ñëw ci guddi yi ma dégg la ngay complot de wax ay waxi bee jóg waaye yow Fatou yow la ma sa problème loolu la wax seen musée ma woo tey ma dem mu kañ la lu ne wax na ko naka te yow li nga nekkee ci école ak say morom bu ngeen doxut yéen a ngi naan bu ngeen naanu yéen a ngi triché bu ngeen triché wut yéen a ngi yor seen téléphone di perturber école beeg classe bi bala ngeen nekk di sànnee ka salté école beeg douce yi Fatou li la sant. maami billahi man tuxuma foofu naanu ma loolu dama kaa sax seen man triché wu ma sama téléphone duma ko sax yor ci biir classe bi man damay nekk di perturber rek wala may tëgg ay taabu te damaa yaakaaroon dimbali ma li ma dégg ngay wax fii sànq moo raw perturber ak yëf li ngeen def ca école bee ba pare teg ci nag ngeen di wàcc au lieu ngeen ñibbi si kër gi ngeen ko ne dem géej kon yow Fatou li moo tax yow yenn saa yi nga ñëw ci kër gi fii ay 3 heures ak 4 heures su ma laajee nga naan ma tey dama tardé embouteillage ndakate géej ngeen di dem lii nga may fayee yow manqué woo dara yàgg say morom sonal ngeen seen waajur sonal ngeen seen parents yi lépp ñu jox leen passe ñu jox leen manqué woo leen dara Fatou yow amoon leen looy def lu nekk kon de di perturbé déedéet yow kay bul jooy bàyyi ma rek man mën naa jooy man jàng naa la sant yërëm ma man dootuma ko defati loolu yëpp. li ma ci gën a métti nag yéen bale woo leen fompoo leen loolu du takkal. waaw maam nag ñun dañoo dem pour jàng wala dañoo dem pour bale ak nettoyer. kii moo dugg ci lu bon rek ku jàngee ci école bi yéen a fay jàngee boo ko defar ka moo koy defar kat élève jàng laa ci xamoon ci ñun lañ leen di wax ni yëpp seen baax kese ak seen avenir tomb lañ leen bëgg man dama leen a terewul sax ngeen foo xale day foo waaye dangay correct daf yëf yi xale waaye dafa takk beeju ak i sortu di sol yu vulgaire mel ni jéeg bi sëy comme noonu la nag sa professeur tey convoqué na ma woo ma yow man sa bàyyi laay woo di nga yaru